xam-xam bu toll noonu ngeen rey ko billaahi ku mel ni Ousmane xam-xam bu toll noonu nit yàlla bu toll noonu ngeen rey ko ku mel ni Omar Ibnul Xataab ak li ñu expérience bi mu am fekke yonent bi xam-xam bi ngeen rey ko ku mel ni Assane ak Ousseynou ngeen faat ko parce que ay noonu l'islam lañ yu nekk ci biir xam ni pour combattre l'islam gii da ngay bokk ci biir ñu créer terrorisme terrorisme mooy tax ñu mën a def loolu mooy yéen jullit da ngeen tardé du ngeen liggéey du ngeen am xam-xam du ngeen progressé te ki walaakaana xiif ngeen di nekkee di guerre di reyante guddeeg bëccëg dëkk ci noonu waaye en même temps ñëpp a leen di jëppi ñëpp a leen di jëppi kenn du xeymem seen diine jooju est-ce que dégg nga ma ok en même temps kenn du xeymem diine jooju ñun yë ñi ay sauvage lañu ñi baaxuñu diine joo xam ne rak tak rendil waaw rayal tel mu daanu rek la ñu xam seen àddina yëpp loolu rek la kan moo koy gis di ko naw ku bëgg lu baax doo ko xemem moo tax da ngay gis ci internet bi sax ñu duñu ko wax naan yéen seen diine ji ne seen religion bi nga xam ne mooy religion de paix bi ñoom ñooy def lii ñooy dynamité fii ñooy ren di fële ay nit ñooy taal bomb yi terrorisme bi ci àddina bi yëpp jullit yi la kon l'islam bi pare ngeen ni l'islam diine jàmm la loolu mën a nekk du neexal layal nag du neexal layal donc bénéfice yi yëpp seytaane ak ñooñam xam nañu bu ñu créé terrorisme dañ ko ciy am la boo xam nit ñi dañ fiy defaroo Iblis dégg lu baax li may wax seytaane xam na ni fii di Gunjuru bërëb bu leer la boo xam ni ruux yi dañ fiy jubbantikoo nit dana dëng ñu yóbbu ko fa mu jub nit dana nekk jël ko tu dorog di màndi ñu dem Gunjuru mu jóge fa bàyyi ko nit dana nekk mel ni kuy bëgg a dof ñu yàpp ne dof la mu dem Gunjuru jóge fa ñëw nite nit ay mbiram dana dëgër mu dem Gunjuru ñaan dikk wér am mbiram tijjeeku lu fa yaay ñaan ñu yàlla waxoon na ko def boo fa demee da nga koy yëg da ngay yëg ci leer bërëb bu bizarre la bu extraordinaire nag te lépp nga fa mais benn rab buy loree amu fa allahu akbar kenn xamul lu tax loolu benn rab buy loree amu fa amul jaan vraiment góor goo fee fekk góor gu doy waar presque du sol mbubb ma nga ca bërëb ba ma nga ca bërëb ba tout le temps yenn saa da ngay dikk rek mun la sax demal dégg naa nit ñëw na fa indi oto ak chauffeur am amoon ci ay jafe-jafe yu métti yu mu nekk mu ne ko sa oto bi may ko chauffeur bi te góor gi mbubb mu baax sax du ko sol moom soxlul dara mu jël oto bi jox ko chauffeur bi dem mu téye ko fa 1 mois waaj ñibbi léppam bi changé yemu doon ragal ak ya ko doon métti yëpp disparaître waaw akbar kon Iblis xam na ni fii bërëb bu nit ñi di defaroo la ci yàlla mu ne naa ko saboté ñoom gars yi dem fexe di fexe ba jël jumaa ja moom ko utal ko titre foncier xam nga titre foncier boo ko yoree jeex na lan moo tax ñu ñëw ci àll boobu ñoom ñu bàyyi fépp Gàmbi gépp ni mu yaatoo di xëccoo àll boobu ñu dem ci àll boobu fekk fa benn jumaa ñuy ŋari pour fexe ba am titre foncier boobu moom ko parce que dañoo bëgg a saboter bërëb boobu Iblis dafa bëgg ñu yàq ko sobe ko ba nga xamante ni si foofu leer ya fa doon jollee dootul mën a nekk foog mu indi fa seytaane mu contrer ko xam nga lu ñu fa def bi ñu ñëwee ci kaw jumaa ji lañ tabax ay douche ci kaw jumaa ji ci kaw jumaa ji dafa xasaw ba kenn du fa julli waaye bala ñuy ñëw nag ci tey thème bi ñu jël war ko waxtaane ndax xam nga suñu waxtaan wi mujj yaa ngi doon wax bay daane la ci terrorisme ak li xew ci Mali xew ci àdduna bi yëpp nga xam fépp tàkk na te jihadiste yi ñoo koy taal léegi nag ci la ñu war a ñëw mais bala ma ciy ñëw ci premier laaj bi ma la ci njëkk a laaj dama lay jox laaj boo xam ne mooy laaju bés bi nga xam ne benn mbokk daf ma ko yóbbante ne ma naa la laaj ki nga xam ni dafa génn àdduna ba ñu suul ko ci bàmmeelam dafa dégg ñu ni munkar ak nakiir mooy ñaari malaaka yi koy laaj dañuy ñëw dekkal ko delluwaat ko ruuxam mu bëggoon xam nag ndax ci biir bàmmeel bi lañ koy dekkal buñ ko dekkalee ni mu doon dundee ci kaw àdduna noonu lay dundee ci biir suuf si ak li mu doon yëg noonu lay yëgee wala déet su fekkee ne noonu lay demee ki nga xam ni xëy na dañ ko dóor bomb mu tas wala mu dee ci géej rabu géej yi séddoo ko kenn ko jël ci am aw laaj ci dem wala ki nga xam dafa lakk ba xam ba nekk dóom nekk poussière kooku moom nan lañ koy malaaka yu di dekkale pour mën koo laaj ndax amul bàmmeel loolu mooy laaj bi macha allah. waaw xaaj Ndiaga gis nga d'abord doomu aadama nit jëm la ruux la ak nafs loolooy nit du koo xam ne daa am jëmm amul jëmm nit dundam ak nekkam existence am du jëmm comme yàlla moo décidé ni damaa bëgg yóbbu nit mu dem dund ci kaw suuf te damaa bëgg mu nekk mbindeef moo xam ni day dox am matière di dunde ñam kon dama koy habillé ruux gi dama koy habillé dama koy solal mbubb moom mooy jëmm ji mu jël ruux gu kawe googu
indi ko ci ban bu suufee boobu. loolu moom mooy li ngay jàng. wa raddatnaahu asfala saafiliin. wa raddatnaahu asfala saafiliin. gis nga jële gi ruux kawe amul lu gën a kawe ruux ci kaw ci àddina ci li yàlla bind lépp ruux mooy li gën a sell lépp kon donc ci maqaam ak darajaat yu kawe la nekk. ba pare ñu jëlee ko ci ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu jox ko jëmm joo xam ni. ban bi gën a terre à terre bi gën a nëpp. moom lañ ko habillé. moo tax yàlla ni nag maa bind nit fi ahsani taqwim. su ma raddatnaahu léegi nag asfala ginnaaw gi su ma raddatnaahu asfala saafiliin ma wàccee ko ci jëmm ji gën a doy di. ñu wutal ko jëmmi ban jooju donc mbubb ruux googu dafa jóge ci asamaan ñëw ci kaw suuf. comprendre na ñëpp xam nañu nit ñi muy juddoo dafay sëy mais ruux la. ruux yi topp ndiggal nekk ci baayam jóge ci moom dem. donc asamaan la jóge wàcc ci kaw suuf bi mu fi ñëwee ñu habillé ko nag ñu habillé ko pour mu am jëm mu nekk kuy dox. nekk daaba. nekk kuy dunde ñam. bu fi dundee bu dundam jeex day summi waat mbub bi mi ñibbi waat ci ruux ga mu doonoon. d'accord. moo tax bu nit ki génnaat léegi nag ban bii nga xam ne moom lañ tibboon defaral ko ci mbub mi. fii lañ koy bàyyi mu desaat fi. moom la ñuy gas pax mi dugal ca ban ba nekkoon jëmm ji suul ko mu décomposé ruux gi ñu delloo ko ca na mu meloon. léegi nag ruux ki génn àddina fa mu nekk ca barzaq. mooy bàmmeelam. léegi ni ngay yëgee bàmmeel fii noonu la ko fay yëgee. d'accord. comprendre nga. dafay mel ni dafa nekk ci biir bàmmeel. mais ca barzaq la pas fii fi ngeen gas yi ci armeel yi suul ko fa nekkatu fa. moom fa mu nekk ca barzaq. bu dee bàmmeel bu lëndëm la ma nga lëndëm ci moom ma nga xat ca moom ma ngay daj ca moom ya muy daj yëpp mbugal yàgg yëpp ma ko fay daj moom ruux gi. ma nga ko fay daj. mais du doon matière bi. ndax jëmmi matière jooju summi na ko. tey li des ci moom. moo dàq yëg moo dàq gis. moo dàq sentir ba muy am jëmmu matière. bi ñu buqee ruux gi dañ koo libéré. dafa mel ni ku ñu tekki dafa mel ni ku ñu sololoon saako summi saako bi. mu ne foset dafa mel ni ku doon nelaw ñu ko pëkk yeewu mu ne xefet nekk ci réalité bi. nit bu deewee noonu lay nekkee ci réalité dëgg di yëg dëgg di gis dëgg di dégg dëgg comprendre moo tax bi mu génnee àddina dem. ñu yóbbu ko ca barzaq. léegi nag dañ koy dundal ca barzaq la nga xamante ni si moom la war a dund ci ruuxam. donc mbugal ya wala xéewal ya bànneex ya wala xat-xati bàmmeel ya wala tàngaay wa wala bànneex yu neex ya noonu la ko fa yëgee ca barzaq. bu dee ku texe la day yaatu ci moom day nekk fu féex mais du nekk jëmm waaju du toog nii ca barzaq yor ay tànkam ak loxoom nii naan waaw ñëw nangam déedéet dafay nekk leer guy dund. d'accord. di nekk en contact ak presque lépp di yëg lu bare wala mu tëj ko tànc ko. coincé ko. mu gën a am souffrance ñaari rek moo mën a nekk. mais bàmmeel bii nii ci suuf du mooy bàmmeel nit dëgg. donc mais nag connexion lay am ak ruux. kon symbole la rek bii ne fii. waaw symbole daf koy symboliser. macha allah waaw mais day am connexion ak foofu quand même. macha allah ruuxam day am connexion fi jëmm ji nekkoon parce que dafay des léegi ruux gi même bu génnee ci jëmm ji des na ay particules yu ndaw yuy dem. di dem ba jeex takk nga xam léegi presque dafa am rupture totale ak bàmmeelam. kon loolu tax ñuy wax ni bu ñu robee nit ki néew bi bu ñu ko robee bay dellu ñi ko roboon day dégg seen kotos tànk yi. waaw da koy dégg kon maanaam lim ci des. waaw mooy il faudra 40 jours pour que loolu lépp disparaître totalement. ce qui ñeent fukki. jóge ci moom complètement. voilà mu jóge ci moom totalement. léegi am na ay rayons yu ndaw yu fa des mais dundatul mais mu ngi ko conscience am ak léppam moom ca barzaq waaye digganteem ak barzaq ga mu nekk ak waa àddina dafay mel ni ci moom benn kër la. mën na di leen gis nii di leen dégg nii bi ngeen koy rob. moom mi ngi leen di gis yéen ñëpp kenn ku nekk mu xam li ngay wax ci sa xel ak li ngay xalaat ci sa xol. allahu akbar. mu koy xam ñëpp nag junni nit yi ñëw ci mbooloo mi. mu yëgal wallaahi mën na ñëpp kenn ku nekk mu xam li ngay wax ci sa xel xam li ngay xalaat ci sa xol. allahu akbar. doy waar la. nitu yàlla yoo xam ne génnuñu àdduna sax dañ koy mën. waaw. nitu yàlla yi génnu àdduna dañuy toog yàlla defal nañ ko nga defal toog ñuy liir sa xol. waaw xam ko da ngay ñëw toog ñu tontu la nga ni li nekkoon sama xol bi. waaw ñu yëg li ne sa xol. te deewaguñu sàkkantumaak bis bu ñu fi jógee. ci lay raw. léegi nag ki nga xam ne dafa am waajur bu génn àdduna ndax ñaan yi nga xam da koy ñaan parce que am na tam ko xam ne dafa ni ay waajur dañu génn àdduna mais dafay def chaque kii mu leen di ñaanal ndax ñaan yooyu am na effet bu muy def ndax dañ ci xam naa dafa amul ngëm-ngëm ci ni ñaan yi muy ñaan l'éclaircissement yi muy joxe ndax dañ ci jot wala duñ ci jot xam naa dafa amul ngëm-ngëm ci moom moo tax mu wax loolu waaw xam nga daf koy du ko comprendre parce que c'est pas évident pour nit ki comprendre ci moom ban forme la ko bëgg a déggee
ñaan yi daf ciy jot daf koy imaginer ni ñaan bi day nekk benn objet bu ñu koy jox peut-être effectivement ñaan gi lu ñu koy jox la mais du objet solide bu muy làmb yiw la bu ñu koy indil yiw woowu nag amul melokaan ci lépp loo xam ci li nga xam lépp nuru ci dara mais yiw woowu récompense boobu ixlaas yi nga ko jàngal mën nay nekk benn énergie bu muy dund moom di ko yëg est-ce que comprendre nga parce que barzaq nekkul da ngay soxla ay kaas pour ndékki soxla mburu mooy xàmp doo lekk yàpp doo naan ndox doo naan meew doo dank ceeb du naaj bi du tàng ker gu du sedd soxla woo néeg soxla woo kër soxla woo basang soxla woo la yooyu sàngoo parce que li ngay dund yooyu yëpp existé tu fa du bërëbu tàngaay du bërëbu seddaay ci ku taxee laay wax du bërëbu lëndëm du bërëbu leer soxla woo torche booy taal soxla woo ceeb booy dundee foofu li nga soxla ay énergie yu positif yooyu yëg ci sa xol di ko dund sa ruux di ko dund ay énergie ay plaisir ay bànneex ay xéewal yoo xam ne xéewalu leer la c'est-à-dire loolu mooy difficile ñi ñuy comprendre ko xéewalu ruux dund ko ruux kese nu muy amee bànneex c'est-à-dire nit mu ne li mu xam ci bànneex mooy lu may laal la mooy damay teg fu luxe fu rafet moquette yu nooy ceeb bu neex ndox mu sedd ker climatisé fauteuil yu nooy parfum bu neex loolu la nit comprendre ci plaisir oui. alors que bii ça n'a rien à voir avec tout ça parce que dimension boobu nekku fa yooyu yëpp amu fa bi lan la mooy ay énergie la yooyu yuy ñëw jaxasoog sa ruux dugg ci sa leer nga yëg forme bànneex yëpp nga koy dund dëgg te doo ko laal fenn doo ko gis fenn macha allah loolu la macha allah donc ixlaas yi nga koy jàngal nag yooyu lañ koy def ay énergie lañ koy jox yooyu di ko jëkk ko jox di ko sol moom mu ciy dund di ci dund di ko yëg mu koy yokk moo tax ñaan yi nga koy ñaanal da koy yokk ay maqaama ki darajaat mais bu ñëw moom dina xam ne di woo ko yónnee kay ba nga toogee di jàng sax xam na ko avant muy agsi léeg-léeg nga am koy ñaanal nga toog ay fan ñaanal la ko nga gént ko gis ko waaw nga gént ko gis ko mu am nu mu jëflanteeg yow noo xam ni di nga xam ni yow ñaan yi nga ñaanul fan yii la ka del ni ko ñaanal macha allah loolu preuve la ci bu lay moo tax gént am importance parce que bëri na lu mu lay jàngal ci yàlla ak barzaq nga xam ko nga xam ni kii li ma koy ñaanal la wala nga nekk di ko ñaanal bi saa nga gént gis ko mu ñëw di la reetaan wala mu lay sourire wala bu accolade la nga yëg ni dafa bég ci ñaan yi nga koy ñaanal nit yu bari dinañ faral di gis gént yu mel noonu macha allah léeg-léeg nga gént nekk ci dara nekk ci sa xol dara nekk ci sa xol nga jekk génn sa papa mu ñëw di la calmer soulager nga am méttitu xol gis sa papa ñëw di la soulager wala sa yaay nga xam ne jamono yooyu da nga am ay méttitu xol yooyu dund nga gént gis ñëw sa papa wala sa yaay ñëw di la soulager wala sa jëkkër wala sa jabar di la soulager ça veut dire que ni xam ne sentiment yi nga nekkee yëg na ko te waxoo ko kenn da ngay dem ak moom nii léeg-léeg nga am décision yu nekk ci sa xol nga ko def nga génn sa papa ñëw di la tere ni la bul def loolu wala bul wax loolu wala keneen wala sa sëriñ parce que xam na sentiment yi nga nekk diggante barzaq ak fii amul dara nekk fi benn fil bu ndaw moo ñu séparé presque amul benn dara diggante dafa évident ñun ñoo yëgul li xew mais ñoom ñu ngi xam li ñu dund baax a baax dafa mel ni ku nekk ci benn vitre teintée di la gis yéen ñi mu fàng mais yéen gisu leen dara même day ñëw ba jegele nii vitre bi yow doo la gis mais yow yaa ngi koy gis lépp di ko dégg di ko gis muy wax geste yi lépp ñoom noonu lañ mel ak ñun macha allah mais yow nag doo ko gis yow macha allahu taala kon nag yan yàlla dooli seen i leer ñoom ñu nekk foofu lay ca barzaq te yàlla yokk seen leer taasuñ seen barke macha allah léegi nag ñu daal di ñëw nag ci thème bi war a waxtaanee terrorisme te yëngal na réew mi macha allahu taala léegi nag première laaj bi mu leen njëkk a laaj professeur mooy lan moo tax maanaam lu indi terrorisme lan moo ko waral ak ci biir l'islam lan moo ci indi terrorisme. très bien xaaj jaga xam nga seytaane du cuune le dajjal c'est pas un idiot te ñi mu àndal duñu ay idiot duñu ay dof ñu am xam-xam lañ ñu am profondeur xam-xam lañ ñu am expérience lañ ñu xam naka la ñuy combattre benn système pendant 1000 ans xam nga nit ñun yëpp la majeure partie nit ñi lu ñuy xeex sa dund gi moo tax nga koy xeex yow li ngay xeex pour sa dañu ëpp pour sa dund sa instant bu bref instant bi ngay dund ci ngay xeex waaw damay xëccoo lii parce que da ngaa bëgg a jot ci pour mën a am lii lépp ci yow la yem damay xëccoo lii pour damaa bëgg a tabax lii parce que damaa bëgg a mën a dem dëkk ci kër ga wéeru damay jënd lii parce que damaa bëgg sama lii mat donc yow li sa combat dafa limité ci sa espace vie bu gàtt boobu espace bi ngay dund fi ngay màggate fi ngay dee ñu suul la point mais boo paree yow doo combattre pour suba pour 100 ans bariwul li ko nit di def ñële nag ñoom dañuy teg ay projet 1000 ans parce que projet yi ñi koy teg duñu ay nit ordinaire mais iblis la ak ñi mu àndal iblis ak ñi mu àndal waaw iblis la ak nit yi mu àndal ak ginne yi mu àndal
iblis la ak jinne yi mu àndal ak nit yi mu àndal toujours ma wax la ko wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwan shayatinil ins wal jinn yuuxi baxduhum ila baxdin zuxrufal xawlil xururan walaw shaa rabbuka maa fa'aluuhu kon nag fazarhum maa yaftaruun naka noonu ñoom ñoo nekk ay coalisés nekk ay associés nekk ay mbokk ànd di réfléchir ensemble Iblis dafa comprendre ni pour yee fitna ci biir jullit yi dañuy créer système terrorisme moo tax juifs yi nga xam ne ñoo créer terrorisme dans l'islam parce que terrorisme yi ngay gis yëpp ay juifs ñoo nekk derrière. ah bon ah oui so loolu képp ku xam tuuti xam nga ci dara ñëpp xam nañu terrorisme bi li ko yoree du musulman yi xam nañu ñëpp comprendre nañu système bi yaa derrière des juifs ak ay européens ay ñoo xamante ni si dañ bokk ci organisation yooyu organisation yi nga xam ne souvent parfois ñu tuddee leen Nations Unies wala nangam wala je ne sais pas moi organisation mondiale yooyu. nga xamante ni si am na ci yoo xamante ni si c'est satanique. donc dañu am ay objectifs yu clairs. am na ci yoo xam ne ñi ci nekk sax mën nañu ko bañ a comprendre mais ñi seen i kilifa yi leen yilif nekk ci ginnaaw. ñooñu dañu am ay objectifs yoo xam ne yow mii seen taalib bi di leen liggéeyal xamuloo ko. maanaam tey jii noyau dur bi nga xam ni moom mooy les élites. yi nga xam ne ñooy gouverner monde bi. nga xam ne tuuti nit lañu. ñooña programme yi ñu am. di ko jox ñi yilif àddina bi ñu koy doxal. ñi yilif àddina bi xamuñu dëgg-dëgg ñii liñ bëgg ci programme bi est-ce que dégg nga li may wax. xamuñu dëgg. yow liñ ci bëgg ñoom. yow dina la jox benn affaire bu simple ni la liggéey lii parce que bëgg nañ lii am ak lii nga ne ci loolu jàpp ni loolu la fekk ca ginnaaw loolu am na leneen lu ñu comprendre lu ñu bëgg a effacer. ñu ne bu la ko yow. mais yow doo ko xam. moo tax nekkul firiwul ni boo nekkee ci organisation yi rek comprendre nga non tu comprends rien ñoom ñooy ñuy agressé. ñoom ñooy anti-agresseurs yi en même temps parce que c'est important. ñooy agressé ñooy anti-agressé. ñoom ñooy combattre terrorisme te ñoom ñooy terroriste. daf leen di permettre beaucoup de choses ñoom ñooy aussi ñooy parti au pouvoir ñooy opposant ñoom képp ku ñu gis nga opposé am doole ñu approché la récupérer la boole seen bopp pour que si jamais nga nekk quelque chose day fekk ne yow ci seen njaboot nga bokk. moo tax ki nekk au pouvoir ñoom ñoo koy kilif. mais kii opposé ñoom ñooy kilifaam bu ñu demee ba xam ni kii nekk au pouvoir day daanu ñu génne ko jàppale kii mu ñëw toogaat fe mais moo amaat continuité ci ñoom seen bëgg-bëgg continuer di dem. nga xam ñoo dem ñoo ñëwaat. ñoom ñoo dem ñoo ñëwaat. moo tax pour la meilleure façon. ñooy doon seen wujju bopp. du ñu permettre espace bu wujju di am. duñ ko permettre. est-ce que dégg nga ma. duñ la permettre espace bu ñuy amee wujju ñoom ñooy fexe ba créer seen wujju ba wujju dootu fa xaj est-ce que dégg nga. mooy meilleure forme pour que doo am wujj maanaam sama la ñu wax exemple ñoom bu ñu tijji woon fi benn bitig bi di dox bu baax a baax danaan ci xelam bitig bi ni muy doxee fii te fii yëpp amul sama bitig bi rek fa nekk moo tax muy dox kon su ma toogee nit dana ñëw tijji fi beneen bitig opposé xaamawut beneen moom mooy beneen bitig côté yooyu opposé bitigam bii bu ko defee lépp dellu di moom wallaay wax nga dëgg de moo ne fee ne fii voilà moo ne fee ne fii léegi kenn ku fa ñëw dafa am place parce que fekk nga fi wujj wallaay fekk nga fi wujjee bu metti fekk ñaar yëpp moom la mais ñaari borom bitig yi ñoom xamuñu ni benn kilifa bi moo leen moom mu bàyyi concurrence bi di dox noonu ñoom ñaan ñuy concurrencer ku ci dikk ni ko dama bëgg concurrence dama amuj mun la sii jàppale la liggéeyal kër dikk ni ko mun la sii jàppale liggéeyal ñaar yëpp di dox lépp di dox pour moom muy gagné toujours c'est-à-dire même système boobu la ñuy def fépp ñoom ñooy opposé ñooy pouvoir ñoom ñooy rébellion ñoo koy fay ñoom ñooy terrorisme ñoo koy combattre donc moo tax Iblis ak ñi mu àndal parce que boo yaakaar ni ñi ngay gis nii ñuy élémentaires yi terroristes yi ngay gis nii ñuy taxawaalu di lafar yi ñoom comprendre nañu li xew ñoom xamuñu li xew ñi ngay gis ñu dugal leen ci biir formaté leen gëm loolu yéen ay jullit ngeen ay terroristes ngeen war a doon ñu nekk ay terroristes di taal ay dëkk ñooñu dañoo gëlëm dañoo réer seytaane da leen a manipuler da leen a man ñoom xamuñu li comprendre uñu dañuy ànd ak foi nag ngëm ñenn ñi dañoo gëm ni li ñu nekk ci jihaad la mais fekk seytaane daf leen a dérouté mooy ñi taxaw yamal xiyaam ñu ni ko li nga doon jëf lépp catastrophe la dara baaxu ci mu ni xoj yi bët di xoolee mooy ki yàlla wax ni yomal xiyaam kan moo gën a perte ki nga xam ne day taxaw yamal xiyaam jàpp ni ci lu baax nekkoon ñoo fekk ni ci li mu nekkoon ak kéefër la yaakaar ju tas parce que mi ay jullit lay massacré ay jullit lay rey te yàllaa ko tere bu ngeen di jihaad kii jihaad dëggantaan laa wax waxuma ki jihaadul jihaad bi nga xam ne du vrai jihaad bi ci temps yonent bi nga xam ne boobu mooy vrai jihaad bi boobu dañu yàlla dafa ni bu ngeen ko dee def xanaa lii bu kenn tëx-tëxlu say nopp
dégg lii ma wax. yàlla moo wax ne bu ngeen di jihaad boobu bu leen rey jigéen ak lu mën a xew bu leen rey jigéen. bu leen dagg garab sax bu leen rey xale fan yii la maa ngi gis Mali. ñu téye benn xale bu ndaw ay terroriste di ko pes wallaay di ko pes. xale bu ndaw boo xam ne xamul dara ñu koy toroxal di ko dóor yu metti yooyu pour lan. ñooñu ay nit lañ. tu penses que ñooñu ay nit yu normal lañ. ñooñu seytaane moo nekk seen xol. ñooñu xeen ak rage bu sadique moo nekk ci ñoom boo xam ni xamuñu sax fu ñu koy yebbi xale boo xam ne il est innocent xamul sax li xew moom. ngeen koy dóor yu metti yooyu di ko torturer xam ni nag li ñu def nii fës nañ nit ñi gis nañ ko dana yàq seen ñu génnaat jéem a masqué wu di jéem a réparé naan non dañ koy jéggalu alors que gëmuñ ci dara. bu ñu wéetaanoo xale ba nañ ko te rendi ko du dara ci ñoom. wallaay ay rab lañu ay seytaane lañu. léegi seytaane xam na loolu. moo wax ni bu leen dagg garab. n'est-ce pas. njaga bu leen rey jigéen. bu leen rey xale. bu leen rey képp ku wax laa ilaha illallah. même ku yorul arme sax kooku bokkul ci xeex. déedéet ku yorul arme kay bu attaqué. ku yorul arme bokkul ci xeex bu xeex mais ki yor arme ngeen di xeex bi sax mu jékki-jékki ni laa ilaha illallah nga jekk ko bàyyi ko. wallaay. ki yor arme di xeex laa wax de. wallaay ni laa ilaha illallah yàlla ni la bàyyi ko. yonent bi ne ndax da ngaa xam lu nekk ci xolam. léegi yow kii dikk moom def contraire yooyu di rey ay xale di rendi ay jigéen di massacrer ay xale ñëpp lu ci teg seen bët di dynamiter ay jàkka. di rey ay xale di def ay meurtre ay crimes yu mel noonu ñu koy jàppee ni nit la jullit la mais kooku di monstre kooku di seytaane. dëgg yàlla. loolu lañ bëgg a indi Sénégal loolu lañ bëgg a dugal Sénégal moo tax terrorisme boobu ñu gis ni kon méthode bi gën a efficace pour que ñu mën a xeex diine ci benn forme bu am importance mooy dañuy fexe ba créer le terrorisme. buñ créer le terrorisme. d'abord dafay am plusieurs bénéfices yu ñu ciy amee ñoom yoo xam ne Iblis dana ko ci am. ci créer bi ñu créer terrorisme mooy. fitna dana jóg ci biir jullit yi ci seen biir. fitna bu rëy bu tul amati fin. danañ yee fitna boo xam ni ci seen biir noonoo moo fay am noonoo googu ak bañante googu dana tax du ñu avancer. muy benn bi. ñaareel bi mooy ñoom du ñu développer dootuñu avancer ci xam-xam parce que seen àddina yëpp rayante lay doon guerre yéen yéefar ngeen tët ñi ñëw yéen yow yéefari bomb bëm ñoom ñu ciy gagner de l'argent parce que ñooy leen di jaay armes yi ngeen di xeexe mais pare en même temps yéen ngeen continuer di nekk ay kànkar ay xutambal parce que dootoo leen jàng ci guerre ngeen nekk xoolal dëkk yi terroriste yi dëkk yi ñu seen ñuy lëfër xamuñu dara comme mbaam yu dox rek di dem la ñu doon gis nga est-ce que dama bëgg nga gis bénéfice yëpp yi ciy génn yëpp ci ñoom seytaane li mu ciy bëgg mooy ñooñu yéen dootoo leen am xel dootoo leen am xam-xam seen xol day yàqu dootoo leen mën a jaamu yàlla ci meurtre ak crime ci ngeen di dëkk kenn ci yéen du développé kenn ci yéen du jóg parce que boroom xam-xam bu ngeen dégg ngeen rey ko ci seen biir boroom xam-xamu jullit ay jullit ñoo koy rey boroom xam-xamu jullit depuis nag la tàmbaliwul tey ñen ñoo rey Omar ñu ñuy tuddee ay jullit ñen ñoo rey Ousmane ñu ñuy tuddee ay jullit ñen ñoo rey Aline ñu ñuy tuddee ay jullit parce que terroristes yooyu ña leen Hassan ak Hussein ñu ñuy tuddee ay jullit parce que infiltration booba moo ko ne ba tey dañuy ñëw dugg ci biir jullit yi manipuler ay jullit gëmloo leen ni kii baaxul pour l'islam rey leen ko ngeen rey ko ngeen éliminer ay nit ku mel ni Aline Abi Talib xam-xam bu toll noonu ngeen rey ko ku mel ni Ousmane xam-xam bu toll noonu nit yàlla bu toll noonu ngeen rey ko ku mel ni Omar Ibnul Khattab ak li ñu expérience bi mu am fekke yonent bi xam-xam bi ngeen rey ko ku mel ni Hassan ak Ousseynou ngeen faat ko parce que ay noonu l'islam lañ yu nekk ci biir xam ni pour combattre l'islam gii da ngay bokk ci biir ñu créer terrorisme terrorisme mooy tax ñu mën a def loolu mooy yéen jullit da ngeen tardé du ngeen liggéey du ngeen am xam-xam du ngeen progressé te ki walaakaa nag xiif ngeen di nekkee di guerre di reyante guddeeg bëccëg dëkk ci noonu waaye en même temps ñëpp a leen di jéppi kenn du xeymem seen diine jooju est-ce que dégg nga ma en même temps kenn du xeymem diine jooju ñi ay sauvage lañu ñi baaxuñu diine joo xam ne rak tak rendil waaw rayal tël mu daanu rek la ñu xam seen àddina yëpp loolu rek la ku ñu ko wax naan yéen seen diine ji ne seen religion bi nga xam ne mooy religion de paix bi ñoom ñooy def lii ñooy dynamité fii ñooy rendi fële ay nit ñooy taal bomb yi terrorisme bi ci àddina bi yëpp jullit yi la kon l'islam bi pare ngeen ni l'islam diine jàmm la loolu mën a nekk du neexal layal nag du neexal layal donc bénéfice yi yëpp seytaane ak ñooñam xam nañu bu ñu créer terrorisme dañ ko ci am
et puis on va semer la terreur parmi les musulmans. jullit seen bopp seen fitna day dem seen fit dootul toog dootuñu mën a convaincre kenn dootuñu tal di woo kenn ci l'islam di ko ci convaincre ci xam-xam ba tax mu bëgg a dugg. parce que ñun ci guerre lañ nekk reyante entre ñun jullit lay doon yow ñii ay yëfar lañ yéen biddaa la explosé boum jàkka ji rasé. alors ñun ci loolu la ñuy nekk rek mais dootuñu toog di waxtaane xam-xam di waxtaane alquran di convaincre ñi nga xam ne duñu ay jullit ñu épouser l'islam librement. parce que da nga leen wax lu leen convaincre ci xam-xam ci sagesse ci mbaax ci science ci philosophie ci psychologie à travers le Coran dootuñu am jot googu. dootuñu ko foofu sax laa lay laajee lan moo tax kon ñu bëgg di def ay attentat ñoom jihadistes yi ak itam attentat ci boppam pour lan lan moo waral attentat bi. très bien xam nga attentat boobu tey ji tabax nañ jumaay Tiwaawan wala jumaay Touba ba mu rafet def ci ay milliards yi milliards. am julli yu bare muy sedd seen xol am ñu sawar a dem ca jàkka ja ndax loolu am ñu sawar a julli ci ñoom ñor nga xëy ni ko mbell mu dynamite ko mu rasé est-ce que xam nga li ngay yàq lépp ay pas-pas kay yàq ci xol. d'abord avant tout da ngay décourager loo nit ñi ci l'islam jullit yi da nga leen di décourager loo ci jàkka ba pare dootuñu am fitu dem ci jàkka ji parce que wóorul. dañuy bàyyi dem jàkka ji dañuy ragal parce que jàkka ji wóorul dafay nekk benn forme boo xam ne dina tax nit ñi bàyyi jàkka. parce que dañu naan jàkk ji wóorul à tout moment mën nañu ko déterminer dañuy ragal donc c'est la terreur. le terrorisme. moo tax ñuy def ay attentat bu ñu dee def attentat yooyu lépp lu baax ci biir l'islam lu nar a jëm kaw lu nar a xam-xame ñu dynamiter ko ni leen bidaa la fépp fu xam-xam nar a fële ñu dikk ni leen bidaa la bombarder leen rey ñi fa nekkoon buum ñu dee. ñun ñooy fay l'islam noonu lañ koy xeexee noonu lañ koy reyee ba mu jeex. moo tax ñoom ñu créer terrorisme créer attentat. parce que mooy forme bi gën a efficace pour mën a éliminer nit yàlla yi nga xam ni ñi ngi jàngale l'islam ñi ngi defar nit ñi ci xam-xam bu ñu déggee sëriñ jiw ñu xam ni ma ngay defar ay nit. mi ngi leen di jàngal l'islam mi ngi leen di bëggloo yàlla mi ngi leen di bëggloo yonent bi dañuy dikk ni ko bidaakat la wala accuser ko benn affaire ray ko bum mu deex. ray bu légal ñu ray ko ci ray bu légal d'accord mu jeex on en parle plus ñu éliminer comme ni ñu doon jéem a rayee yonent yi. comme ni ñu jéem a rayee Omar xam nañ ni mi ngi defar ay nit. comme ni ñu jéem a rayee Ousmane parce que xam nañ ni mi ngi defar ay nit. comme ni ñu jéem a rayee Ali parce que xam nañ ni mi ngi defar comme ni ñu rayee Ousseynou ak Assane parce que xam nañ ni dañuy defar ay julit. donc il faut que ñu ray leen. parce que ñooñu mu loolu nga mën ci ñoom ray leen rek mu jeex on en parle plus foofu lëndëm après ñu seetaat xaar keneen ku gën. ñu defar ko ñu def ko ñu def ñeneen. donc attentat. dafay permettre beaucoup de choses pour xeex l'islam pour xeex diine. pour xeex xam-xamu l'islam pour xeex xam-xamu diine pour xeex jullit yi pour ci xam-xam ci économie ci nité ci bon ci lépp pour dootuñu convaincre pour ñu am melokaan bu ñaaw bu ñu leen gisee rek ni terroriste yaa ngoo damay gis benn waaye buy def ay vidéo dama koy xool ma ne non ñu ko ay kaf la koy def quoi mais c'est tellement kii waaye day sol yëre comme arabe ni yor benn saag ñëw ba fenn rek allahu akbar rek sànni benn saag rek daw rek gars yi tasaaroo c'est-à-dire image bi rek ñëpp gis nañ ni moom fu ñu ko gisee rek bu dee allahu akbar rek attentat la gaa yi jàpp maanaam léegi image boobu lañ jox julli di ko baatu allahu akbar c'est loolu rek allahu akbar mooy raykatu nit mooy bomb deer tàkk na nit ñi dee nañ parce que maa ngi gis sax benn image boo xam ni yaakaar naa Trump la muy taxaw def discours ne am ku jeex ne allahu akbar rek mu tiit mu fax gees ma ne lii de dëgg allahu akbar daawul tiital nit voilà allahu akbar waaw daawul tiital bu ko nit déggee dafa war a dundal xolam mais léegi day nekk le contraire day nekk fitna ci nit ñi kooku noo koy convaincre ci allahu akbar pour mu dugg ci l'islam waaw du sotti de donc seytaane du cuune xam na li muy def xam na méthode bi léegi nag loolu lay jël ay nit yu mën a recruter partout dugal leen ci convaincre leen ci bu ko defee ñu jàpp ni loolu mooy diine nekk nag di def ay musiba di def ay balaa di massacrer seen bopp mais ñoom duñ ci am conscience léegi nag xeex bi professeur xeex bi ñuy xeex ñoom terroristes yi lan moo ci mystique ak lu ci dul mystique waaw xam nga terrorisme bi xeex boobu ñuy def dafa nekk loo xamante ni si am na ci loo xam ni du lu rationnel ni ci kaw moo tax ñu koy def ah bon waaye am na ci loo xam ne seytaane damay wax sax du ni combat mystique bi moo gën a rëy bi nga xam ni c'est rationnel xam nga tey ji xam nga Gunjuru boo demee Gambie dafa am benn bërëb bu ñuy wax Gunjuru waaw tey jii Gunjuru ñoom ñenn ci borom tuba yu gàtt yooyu su may wax borom tuba yu gàtt yi nag am na ci ñoo xam ni taxuñu may wax
pour nit ñi ko mën a comprendre. mën a comprendre mooy ñi ñuy tuddee Ibaadu Rahman ñooñu ñi ma ci xam. ñi ma ci xam ci ñooñu ay nit la ñoo xam ne ñoo jàpp ne ñoom lii lañ gëm tariixa boobu lañ topp lii la ñu su nañu koy dund maandu. attaqué wuñ kenn attaqué wuñ kenn ci ñi ma ci xam bokk xaw ma nag ba xam peut-être mu am ñu ma xamul ñuy def comme ñi si des borom sikkim yu xonq yi ni ñuy def. mais ñi ma ci xam ci ñooñu taxu ñu may wax mais su ma nee borom tuba yu gàtt yi rek ñeneen ñee tax may wax souvent. que muy wahhabite salafiste naxsabandi tout ce que vous voulez. en tout cas léegi gis nga bërëb boobu ci combat mystique yi la bokk yi nga xam ne seytaan daf koy def. Gunjuru Cheikh Omar moo ko feeñal xam ko muy bërëb bu leer. ñëpp xam nañu àddina suuf si am dafay am ay place yoo xam ni. bërëb la yoo xam ne dafay am connexion ak asamaan. bërëb bu leer la même ñu dul jullit xam nañ ko. même les maçons xam nañ ko. ah bon oui moo tax ñoom dañuy wax ni fii zone de dafa am énergie positive noonu la ñu koy tuddee ñoom. ah épellation yi moo dul bokk rek quoi dañ koy tuddee zone boo xam ni fu am leer la dëkku leer la fu am énergie positive la dañuy cibler point yooyu. moo tax ngay dégg mag ñi naan la dëkk sàngam boo fa jaamoo yàlla jaww ja leer na. jaww ja leer la jaww ja set na. parce que foofu bërëbu leer la. loolu dafay am Cheikh Omar bi muy dem Gambie li ko fa yóbbu moo doon wëri. bàmmeelu Taamil Mudaar. xam nga waxtaane woon nañ ko fi. loolu moo njiitu Gunjuru. te bàmmeelu Taamil Mudaar boobu parce que il paraît que dafa dem Màkka am ñu ko laaj ñu ko daal dafa am benn ci saaba yi koo xam ni moom moo ñu réer bàmmeelam fu mu nekk. te dañoo dégg ñu ne Afrique sowu jant lañ ko denc. mais fàttali nag ñooñu ci Taamil Mudaar moom arab yi ñu ngi ko doon wax Tamimu Daar. Tamimu Daar. waaw bokk na ci fukk ak ñaar ñi nga xam ni. ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mokkal nañu alquran. waaw kay fukk ak ñaar parce que yonent bi muy dund. fukki nit ak ñaar kese. ñoo mokkal alquran Aboubacar mokkalu alquran. mokkalu ko ba mu jeex kaamil bi Omar mokkalu ko. mais fukk ak ñaar yi mokkal alquran. Tamimu Daar mii. ci la bokk. waaw maa ngi koy wax effectivement dina am ñuy wax ni Taamil Mudaar yi la tudd. maanaam borom kër gi. ndax na mu dellu see ci kër gi. waaye li ci am solo mooy Cheikh Omar comme yàlla mayoon na ko. am na yu ko daan topp yu bare ak ay jinne yi mu daan àndal ak yooyu nga xam ne ñu nekkoon ay taalibeem gëm ko mën nañ ko wax fi bàmmeel bi nekk moom la doon topp di ko wër ba gis ko kon moom Gunjuru nekk non non nekkul Gunjuru moom mi ngi fi ñuy wax dama fàtte foofu nu mu tudd de mais ci Gambie la ci Gambie la quand même ak diggante ma Gunjuru am na distance d'accord fàtte naa turu dëkk bi foofu de mais xam naa ngi sama xel nii waaw dina ñëw incha allahu foofu la bàmmeel dem naa fa ba gis bàmmeel bi. est-ce que maa ngi nuyu de passage waa Gambie yëpp mais maa ngi nuyu également Serigne Souleymane Gaye di waaj nit ku baax gor su baax jullit bu baax bu bëgg tarixa Cheikh. mais bàmmeel bi xanaa bokkut ak am na taay de xanaa. rëy na de moom waaw rëy na de mais yaakaaruma ni bàmmeel bi moo maanaam dafa rëy Taamil Mudaar yi dafa rëy moo tax. mais xëy na rek guddaay bi la war na toll ni fii ba war na mat à peine mën naa ni 5 mètres. ci guddaay bi ci guddaay bi yaatu nag aussi yaatu benn zone bu dañ ko xaw a def mur ni tuuti parce que foofu àll la dafa nekk ci boori géej gi la nekk aussi. d'accord ci boori géej gi la nekk donc mu fa la nekk noonu bu ñëwee fa la ñuy kii ñu war leen leen fii la ko dañ fa sotti ay xor parce que foofu la nekkoon bërëb bu doy waar la nag bërëb bu bëree jinne moo tax waay bërëb bu bëree jinne la parce que Taamil Mudaar sëriñu ay jinne la woon maanaam ay taalibi jinne la amoon ay milliers taalibi jinne la amoon parce que ci dëkku jinne la dem jànge fa xam nga tu te rappelles ci dëkku jinne la dem jàngale fa am ay taalibi jinne donc c'est-à-dire loolu moo doon kon mission mooy mu yóbbu islam ci dëkku jinne yi moo tax yàlla nattoo ko loolu rek mais c'était pour que rek mu mën a egg foofa mën leen a jox l'islam parce que jinne yi amuñu yonent jinne amul yonent yëpp ay nit lañu donc jinne yi seen yonent yi ñooy nekk seen yonent waaw dëgg la donc léegi Taamil Mudaar boo foofu nekk bërëb boobu nag ci fa la Cheikh Omar jógee dem Gunjuru ñëw wane ni fii bërëbu leer la nitu yàlla yi Sénégal presque ñëpp a fa dem même Mawlaa Cheikh Hadji Abdou Aziz dafa dem na fa xalifa bi dem na fa keneen ak keneen dem nañ fa nitu yàlla yi bëgg leer yëpp bëgg yàlla dañ fay dem yëg fa leeri yàlla di ko fa dund fa xalwa fa def fa lu ne Yaya Jammeh tabaxoon fa benn juma bu mag parce que xam na la fa nekk doful xam na la koy fa dimbali ba tax yu baree bare mu mucc ci moom xam na Gunjuru bi fa mu ñëwee foofu après bi mu fa jógee beneen président bi fa ñëw la borom tuba yu gàtt yooyu Iblis xam ni fii bërëb bu leer la boo xam nit ñi dañ fiy defaroo
Iblis déglu baax li may wax. seytaane xam na ni fii di Gunjuru bërëbu leer la boo xam ni ruux yi dañ fiy jubbantikoo. nit dana dëng ñu yóbbu ko fa mu jub. nit dana nekk jël ko dorog di màndi ñu dem Gunjuru mu jóge fa bàyyi ko. nit dana nekk mel ni kuy bëgg a dof ñu yàpp ne dof la mu dem Gunjuru jóge fa ñëw nite. nit ay mbiram dana dëgër mu dem Gunjuru ñaan dikk wér. am mbiram tijjeeku lu fa yaay ñaan ñu yàlla woon na ko def boo fa demee da nga koy yëg da ngay yëg ci leer bërëb bu bizarre la bu extraordinaire nag te lépp nga fa mais benn rab buy loree amu fa. Allahu akbar. kenn xamul lu tax loolu benn rab buy loree amu fa amul jaan. dafa am góor goo fay fekk góor gu doy waar presque lu sol mbubb ma nga ca bërëb ba. ma ngi ca bërëb ba tout le temps yenn saa da ngay dikk rek mun la sax demal dégg naa nit ñëw na fa indi oto ak chauffeur am amoon ci ay jafe-jafe yu métti yu mu nekk mu ne ko sa oto bi may ko si chauffeur bi te góor gi mbubb mu baax sax du ko sol moom soxlul dara. mu jël oto bi jox ko chauffeur bi dem mu téye ko fa 1 mois waaj ñibbi léppam jës changé yëmu doon ragal ak ya ko doon métti yëpp disparaître. waaw akbar. kon Iblis xam na ni fii bërëb bu nit ñi di defaroo la ci yàlla mu ne naa ko saboté ñoom gars yi dem fexe di fexe ba jël jumaa ja moom ko utal ko titre foncier xam nga titre foncier boo ko yoree. jeex na. lan moo tax ñu ñëw ci àll boobu ñoom ñu bàyyi fépp Gàmbi gépp ni mu yaatoo. di xëccoo àll boobu ñu dem ci àll boobu fekk fa benn jumaa ñuy ŋari pour fexe ba am titre foncier boobu moom ko parce que dañoo bëgg a saboter bërëb boobu Iblis dafa bëgg ñu yàq ko sobe ko ba nga xamante ni si foofu leer ya fa doon jollee dootul mën a nekk foog mu indi fa seytaane mu contrer ko. xam nga lu ñu fa def bi ñu ñëwee. ci kaw jumaa ji lañ tabax ay douche. ci kaw jumaa ji ci kaw jumaa ji. jumaa ji dafa xasaw ba kenn du fa julli ñi fa mujjee dem xam nañ li may wax ñi mujjee dem Gunjuru bu yàggul ñoom gis nañu dinañ xam li may wax biir jumaa ji duñ fa julli ñoom. mais lu amul pexe tamit. ah je ne sais pas mais loolu mooy objectif bi ñoom Iblis li mu ci bëgg mooy bërëb bii moom na salte na yàqu moo tax ñoom ñuy tuddee seen bopp ay jullit de bi ñëwee jumaa ji dafa tilim xasaw ay taalibe fay fanaan ay douche moo nekk ci kaw muy rogalaat xet gu bon moo fa nekk kenn du fa julli. subhanallah. parce que ñoom loolu lañ ci bëgg saboté ko parce que xam nañ ni nit ñi jullit yi murit ak tijaan ak xaadir ak ñëppay dem Gunjuru ku bëgg leer ku bëgg xam-xam ku bëgg yàlla ngay dem Gunjuru di fa tibb ci leer yi. mais dañ koy saboté seytaan daf koy saboté ñooñu loolu mooy seen problème combat boobu c'est googu azote 3 yi gàncax gi végétation bi nature bi di génnee azote 3 bi sabbi isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi xadara fa hada wallazi axraja al mar'a fa ja'alahu xussan hawa lay ndeysaan sa noqali ko fala tansa illa ma sha Allah parce que moment boobu la ñoom xam nañ ko moo tax Iblis di ko combattre ne la non bi daala bu lañ ci tudd yàlla gi sax warul faf tudd yàlla ngay tudd yàlla ci jàkka ja warut bàyyil loolu lay teg bakkanam nag di ci reyante pour nga bàyyi ko mu jaral ko lu ne lan moo jar ci ku toog naan astaghfirullah nga naan ko bàyyi ko wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla loo waye di lu sa bopp bi am kopp nekk ci xanaa wax dëgg yàlla ki toog sa jàkka ja naan astaghfirullah boo nikuwul waaw góor nee ko li ngay def ni man gëwuma ko sama yoon nekku ci waaye nag xam naa ne bonul waaw dëgg doo ko découragé di nga naan ko man de sa astaghfirullah yi ngay wax ci jàkka ji gëwuma ko de man jàpp naa ne moom du dara ay bidaa la waaye nag moom garaawul man jarul ma dara parce que waxoo lu bon defoo lu bon dangaa toog naan astaghfirullah laa ilaaha illallah kon nag sama yoon nekku ci boo ko gëmul au moins nga def loolu waaye bu la jaralee ngay ngafi guddeeg ba cëg di ray sa bopp nga bëgg mu dakk dootoo nit kese rax nga walaay rax nga seytaane te doo ko yëg walaay ndeysaan combat boobu mystique bu ñooñu nag terroriste yooyu loolu lañ bëgg a combattre Sénégal pourquoi ñu bëgg ko combattre boo gisee may sonn di wax bajal Sénégal xam nga fan yële am na ku ñu jàpp fii ci Ndar waaw am na ku ñu jàpp waaw ba wax nañ sax am na yu ñu gis ci moom ay ci téléphone am ak il paraît que dégg naa gis naa ci benn journal def naa xaw ma wolof point com yu mel noonu ñu wax ne effectivement bi ko gars yi jàppee gis nañ ay téléphone am Samsung bi mu yor ak Nokia bi kii bi xaw beneen téléphone bi ci des en tout cas kii nu mu tudd benn téléphone Alcatel wala du Alcatel xew na léegi Samsung ak yi xew léegi Tecno Tecno bi gars yi fekk nañ ci waa ji tur bi dañ ko tuddee Osama xam nga al Sénégal yi waaw nan Osama benn Osama Sénégal yi waaw benn Osama bu Sénégal moom la waa ji tudd foofu benn groupe WhatsApp bu ñu bokk boo xamante ni si ñoom ñu ngi am ay programme il paraît que sax moom am na ñu mu amanteel corps ñoo xam ne rey nañ leen ci Libye effectivement ñaari terroriste sëy yi dafa jar a xam nga xam ni waaw sénégalais yi di nelaw dañu war a yeewu xam ni yëf yi nekkatul problème ay ibaadu déedéet mais dafa am leneen lu ci laxasu loo xam ni te boo ci bokkee
dañ lay wax ne la boo indee say morom boo fexe ba convaincre say morom. jërëjëf am nga xaalis. am nga loo fi am effectivement boobu nangu jàkka yi ak convaincre kenn ku dugg yow boo duggee nekk ci bokk ci biir. dana la fexeel ba convaincre lu bon ñetti nit nga fexe ba dugal leen. méthode boobu bokk na ci liggéey moo tax di nga am sa benn collègue wala sa benn dëkkandoo mu dugg ci ñoom nga gis chaque jour mu nekk sa noppi booy gis nga sunna habis bi yonent bi nee na sunna day kàcc day liggéey. dañ ko sant ni ko convaincre la fexeel bu dugal ñett ci loolu la nekk yow la ci boole. bu leen déglu sax nag faf bu ko nga gis kay jigéen ñi kenn koo xam ne ñëw jege la mu ak muuraayam commencé moroomu jigéen ji ko jéem a convaincre jël muuru soxna si da ngaa war a muuru yow ku baax nga da nga war a muuru gis nga diine sunna bi hadis bi yonent bi sunna bi ibnu taymiya ibnu jundum ibnu njaga samb c'est-à-dire booba li mu bëgg mooy day recruter dafa nekk ci recrutement loolu benn bi la moo tax na ngeen ko bàyyi xel benn business mooy jàkka yi na ngeen ko nangu leen jàkka yi koñ fu ne jàkka ñu dem na ngeen koy bàyyi xel dañuy ñëw ci biir jàkka ji di jege si ba taxaw ci wetu imam di mu jigéen benn bis nuyoo di jàmm sant di yaru bëgg xam nga comme mag ñu jëkk ñi mag ñi fi ne ko ñoom dañu baax am yar am ay teggin am kersa duñu combattre nit duñu la xeex dañ leen daan bàyyi rek boo ñëwee ci jàkka ji yaatu nañ yaatu koo xam ne xajoo nañ ko nekk dañuy yaatal dañ lay yaatal amuñu problème xam ne yow bu gëmuloo li ñu gëm mais dañ te tant que yow faatixa ngay jàng ak alxuraan di jublu xibla rek li ñuy wax moom ngay wax rek garaawul ñoom am nañu yaatu dënd googu bu ñu xajal la bu ñu gisee nga bëgg jiite yeesaay boo di taxaw ñoom dañuy jekk-jekk rek kongor rek ñëw taxaw bu imam bi manqué kenn ñëw rek taxaw ci kanam bismillah bu ko defee ñu ne mu sëlmane salaan daal di commencé daawa waaw yonent bi nee na jël nañ ci ibnu taymiya ibnu jundub yooyu bu yàggee mu récupéré bu toogee tuuti gis mu woo yeneen copains yi yeneen gars yi commencé di ñëw di fréquenter jàkka ji di occuper place yi bu ñu paree commencé di daxwa commencé bu ñu demee ba fa ne tere fa wasifa di ko tere bu ñu fekkee ñu ñàkk fayda nekk fa wala ñu ñàkk fula dañuy gedd jàkka yi dem toog seen kër dañuy nangu jàkka ji bu leen gedd jàkka yi di dem di toog seen i kër na leen n'importe qui jiite moo ko gën ne leen n'importe qui jiite moo gën ñooñu jiite leen. billaay wax nga n'importe qui bu ngeen jëli benn waaye ca baar ba sax mu ñëw jiite leen moo gën ñooñu jiite leen. parce que bu leen jiitee seytaane leen jiite. donc bu leen leen accepté te loolu bu leen bàyyeeg yow loolu lañ bëgg seen objectif loolu lañ bëgg ngeen mer gedd bàyyi leen ak jàkka ji bu leen ko def. moo tax ñuy jëf méthode boobu ne dafa bokk ci seen méthode mooy que nañu récupérer jàkka yi nañu récupérer kii yi bu ko defee loolu dafay permettre ñëw léegi nag terrorisme boobu. boo gisee may wax di sonn njaga di expliquer. déjà di ku dof bu comprendre wul jóge fële yow li ngay wax jaru ko c'est exagéré man xam naa li may wax. man Sénégal laa bëgg a protéger. l'islam laa bëgg a protéger. tarixa cheikh ak tarixa yi fi nekk ak mag ñi laa bëgg a protéger. ci seytaane bu mag bii ñëw fi bëgg ko yàq. parce que xam nañ ni Sénégal moo fi des ci diini dëgg. mais est-ce que xam nga professeur am na ñoom seen bopp ñu ngi def ay coalition pour dal ci sa kaw yaa ngi koy yëg. ah waay bien sûr. ñu ngi def ay coalition parce que sa oto bi ñu toj nii looloo ci gën a ndaw parce que ñu ngi préparé ci lépp mais nag dañuy sonal seen bopp. xam naa ko bis bu nekk ma jot nit wax ma. gis naa ci yàlla wan ko ay mbir. wan leen ay mbir. wan leen ñi yor ay fett di ma fett ak ñi yor ay flèche ak. mais dañuy sonal seen bopp. waay xamuñu ki ñu ci liñ terrain bi may woo sax maa ci sawar. bu ngeen mënee bu ma fanaan. wax dëgg yàlla bu ñu mënoon dara mais malheureusement mënuñu dara xamuñu dara. wax dëgg yàlla mbiru seytaan dong lañ mën ay xërëm la ñuy def rek mais amuñu xam-xam bu ngeen mënee rek man bu ma fanaan. ci loolu nag lañ yaakaar pour sosotoo la ci. kese parce que ñi ngi def seen pexe waaye ñi ngi def seen pexe. te dama leen di combattre li ma bëgg rek pour suñu Sénégal gii mucc. ci terrorisme. xam nga tey ji dëkk yi leen wër yëpp taal nañ ko. mais nit ñi ngir yàlla nañu ubbi seen xel tuuti xool fu ñu dugg dëkk bu ñu dugg rek yàqu na. mais boo xoolee Mali gi ñu dëkkal rek. yàqu na yàqu na. taal ko at dynamite taal bëgg parce que pouvoir bi la ñuy bëgg a jël léegi après bu ñu ko jëlee imposer loo xam ne du diine jugal jël jigéen ñëpp dugal leen ci ay saako force ne leen seen sikki bi bàyyi leen ko yor leen ay socc ne leen lii mooy l'islam point. ñuy lafar-lafari dañuy mujj dellu ci pauvreté dëkk yi l'islam googu dugg yëpp xeet boobu noonu ñu tuddee seen bopp ci walaakaana la ñuy dund. parce que du ngeen am benn ouverture du ñu am benn connaissance du ñu am benn xam-xam ci walaakaana la ñuy dund seetlu leen li ma leen di wax man yi may wax nekkul yoo xam ne da ngeen kii dinaa leen démontrer ni ñoom. ay yéefar lañ. li ma leen wax waxuma leen dinaa leen ko ak dama koy démontrer. noir sur blanc duñ ko dindi adduna du yàgg ba ñoom li may wax ñu mën ko dindi. da ngeen ci teg seen bët dinaa leen démontrer ni ñii ay yéefar la yuy liggéeyal seytaane lañ. te ñoom buñ ko xamul tamit nag donte ñoom xamuñu ko maanaam pour te dire que ni. c'est ça le problème
léegi ñoom Sénégal gii lañ bëgg depuis bu yàgg ba léegi ñi ngi ngar-ngari pour dugg fi pour de samp fi loolu mais Sénégal dañu fekk base yu solide. mais léegi professeur ñu ban sàggante lañu mën a def ba ñoom ñu mën fi am base ban sàggante. ak ban taxawaay la ñu mën a def ba loolu du mën a sotti. bi ci njëkk mooy wax naa ko keroog mooy la police la gendarmerie bu Sénégal vraiment macha allah mention je ne sais pas comment dire ñun suñu première chance d'abord loolu. franchement dañu vigilant dañu intelligent dañu professionnel dañu am qualité yëpp. xam maa nga wax keroog man ñeewu ma gendarmerie bu France ak bu États-Unis ndax bu Sénégal. nañu gën a veiller bu baax a baax seen objectif mooy def dugg Sénégal am fi doole di fi def ay attentat loolu duñ ko seetaan ma te loolu pour ñu mën ko nekk foog ñu recruter nit ñi ñu transformer Sénégalais yi comme ñoom li ñu gëm ko bu ko defee ci leen di permettre non seulement ñu mën a supprimer li fi nekk mais heureusement fekk nañ fi force bu dëgër mooy fekk nañ fi Touba fekk nañ fi Tivaouane fekk nañ fi Thiénaba fekk nañ fi Ndiassane fekk nañ fi Kaolack fekk nañ fi yu dëgër këcc li ñu xam ni seytaane xam ni l'islam pur dëgg-dëgg moo fi nekk waxuma diine pire laa wax waxuma islam diine moo fi nekk mooy diine yi jikko yu rafet diine yi suturaalante dimbalante jàppalante wegante taxawalante dundal yàlla ci jàkka yi dundal leeru Seydina Muhammad ci jàkka yi dunde ko ci jikko mais ñoom loolu amuñu ko jikko amul ci ñoom li doon sunna li nga xam ne mooy vrai sunna pur lenn kese la mooy jikko waaw sunna dëgg mooy jikko nit boo koy roy da nga koy roy ci jikkoom sëñ bi dëgg waaw xanaa duñu la yow royal sa baay nga ne mbaxane mi mu doon sol laay sol tubéy ji mu doon sol laay sol waaye ay jikkoom sama yoon nekku ci déedéet amul njëriñ de yonent bi nag sunnaam mooy jikko léegi nag xool leen ba xam di ngeen gis ci ñoom jikko yonent bi ku la yonent bi laay dund xool ko ba xam gis ngeen ci moom jikko yonent bi c'est très simple c'est pas compliqué wallaay du ngeen ko gis ñoom limal naa leen ko fi keroog du ngeen ci gis ku tabe du xamul ci bu doon tubaab yu gàtt yooyu ko yor alal ñu bari ñu dégg ko muy maye di woote di saraxi di dimbali doo ko gis de duñ ko def parce que xol yu wow lañ yor yu dëgër duñu am yërmande du ngeen leen gis ñu ne moom kay soxnaam yi ni mu leen yërëme ni mu leen di taxaw di leen dimbali déedéet dañ leen di toroxal tëj leen ci kër ga def leen ay objet de jouissance dara duñu leen ko jox juste lu ñu lekk ak lu ñu naan te la ñu yem li may xam nañ ko du ngeen gis ci ñoom koo xam ne da ngeen di mas ngaa dox ba gis borom tuba yu gàtt yooyu kuy saraxe muy saraxe nga gis ko nii muy saraxe mas nga gis kuy saraxe déedéet doo ko gis parce que loolu jikko yi yonent bi nekkul ci ñoom te yonent bi wax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yónni wuñ ma ludul uniquement pour que ma defar jàngale jikko yu rafet kon yonent bi jikko la indi jàngale ko kon ku koy roy moom sax yàlla loolu la ko tàggee wa innaka la ala xuluqin azim waaw jikko la ko tàggee kon donc ku yoroy sunna da ngay jël jikko yonent bi gàmm ko waaye koo xam ne jikko yu bon rek nga yor ay crime ay rey nit ay massacre te yonent bi loxoom boobu musta dal ci nit wallahi wal kafu ma darabat wala zakarat wala ma xaadiman xaaba wallahi góor gi wax walam yelumi musta yëkkati loxoom moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ko teg kenn wallaay ndeysaan yow nga jël nii jikko yonent bi nga yow fu ñu la fekk toujours yaa ngi fexe lu rey nit ay seytaane lañu yu ñëw yoo xam ne la leen monté ñoom xamuñu ko organisation bi ko créé ñoom xamuñu ko ñooñu ay juif lañu moo tax comportement juif lañ leen di jox melokaanu juif lañ leen di jox sikkimu juif la ñuy am koppati juif la ñuy am tubayu juif la ñuy sol doxalinu juif la ñuy dox stratégie wu juif la ñuy doxe loolu moom am ci ñoom loolu dinaa leen ko démontrer ba ñëpp xam ne ñoom ñii ay yéefar lañ pour que seen Sénégal gi duñ ko yàq incha allahu diine ji fii parce que moom la seytaane bëgg a fay dafa xam ne bu fayee diine ci Sénégal diine fay ci àddina bi parce que fi nit ñi di repéré woo àddina bi yëpp li may wax booy loolu fii la ñiy seetaan ñoom xam nañ ba xam actuellement Sénégal àddina bi yëpp ci Sénégal la ñuy repéré woo wala déet dëgg non soo leen dugg leen ci réseau yi ngeen xool ñëpp a ngi naan Sénégal ñëpp Sénégal la ñuy identifié woo Sénégal la ñuy jéem a toppandoo Sénégal la ñuy roy Sénégal la ñuy gi fan pourquoi lu tax du ngeen lijjanti lu tax loolu parce que dafa li nekk ci Sénégal nekkul ci benn dëkk macha allah ci ay jikko ci ay qualité ci ay mbokkoo ci ay soppante ci ay yërëmante ci ni ñuy àndee duñ pratiquer seen diine ci cofeel ak bëggante entre musulman non musulman chrétien musulman ñooy bokk partager lépp
kafre dund waxtaan tooñante takkinante murit ak tijaan bi takkinante tooñante kafre ku nekk ci li nga gëm laayeen bi xaadir bi tooñante kafantere ku nekk ci li nga gëm ñu nekk benn famille ànd di jaamu yàlla di zikr di tudd yàlla di yëkkati yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon gën leen a fonk julli gën leen a fonk zikr gën leen a sell gën leen a laab ñoo leen gën a sell fuuf ñoo leen gën a laab junni yoon parce que ñoom du ñu laab parce que ñoom nee yëre man yu bu taxaw si yëre da ngay dem julli ci kon ñoom loolu lañ gëm ñoom du ñu laab ñoom sangu set gis nga ñenn ñi ci ñoom ni ñu koy jàngale nee na jarul di ci des yëpp jarul da ngay ñu xëppoo ndox mi dem sa yoon parce que dañoo bëgg doo laab seytaan dafa bëgg doo laab mooy seen waay ci Coran it boobu loolu lay jàngale di loolu lay jàngale waaw mais loolu moom xëppoo ndox wallaay da soxlawul ay yëpp jox yow rek xëppoo ndox mi rek dem sa yoon nee na boo sëyee pare defal noonu rek dem julli ci parce que seytaan daa bëgg doo laab bu ko defee da ngay am sobe bu ko defee su julli du baax ngay dee ci kéefër subhanallah da ngay dee taxaw yow xëy yàlla sa julli dara baaxu ci demal sa war subhanallah wallaay subhanallah waaw professeur dafa mel ni waxtu wi jeex na te